Papa nag si noonu nawet xanaa xam nga bay moo la ko gën a métti nekk mool nii. moo tax Sénégal ñëpp lañu war a respecté mool yi nii. moolu lan. mool yi nekk ci géej gi nii. ah. ak ñoo sonn. Ousseynou xanaa xam man mool laa woon. subhanallah. yow nii nii. waaw. ah illa. xanaa loolu avant muy judd la. waaw géej allah damay nekk xale bu góor géej def naa ñetti at yoo xam ne nii ci géej gi rek laa nekk. oh maa ngi fàttali ko benn anecdote Ousseynou. daa illa ñu yóbbu ñaari gaal xam nga day am ñaari gaal topp ji mooy gaal gu yëpp jën yi. ak li wax ni xam-xam la de. waaye li ma lay wax gaal gi yëpp jën yi ak ci mool yi nekk. du bokk. yow xoolal amoo si léegi boo gone yi woyantoo. waaw. moo tax foofu lan ma ko njëkk a waxee booba soluma sile ñun sile yi ñu yóbbu daanaka duñ ko sol dañ koy njëganaayoo donc man ñu yëpp gaal topp ba mu fees ki jën ma yegg si di ko dawal ñu dem ba gaal gi ne jàng gis nga jën yi ñoom ñëpp lab nañ jën yi lab jën yi yëpp lab waaw may fay gars yi naan ma amoo sile may fay gars yi naan ma amoo jën day lab ma ne laa la wax jën day lab bi ma féeyee noonu ba papa jën day lab xam jën day lab laa wax jën waaw jën day lab te ma dëgg ci car dëgg ci war dëgg ci ban ko ma sa asalem laa jëm Talla maa ngi dem asalem ñëwaat lu fa xew daa mu gaañ waaye ma ne la Jobbe Jang mi yoroon nattu jéeg ji moo dof dégg naa ku ñëw rek mun la tegg nga te dégg naa kenn teggee ko Jóob ba jéeg yow mii xam nga lan la lii kay bu jàllee ma bàyyi jéeg ji damaa taxaw ci vitrine bi di gis sama bopp ndagate ki ci biir mi ngi may gis waaye man mi ci bitti du ma ko gis ma taxaw di seetu def lu ma neex waaye bi mu ibbee vitrine bi laaj ma lii laa ko wax. waaye Diop loo def fii. loo fi def. natt ba démb damaa romb jéeg ji ñu naan yow ko léegi da ngaa amee leex moom laa doon xool nii. yow xam nga kañ ngay bàyyi jéeg gi rek Diop maytul jéeg ji. man kay jéeg ji ñoo ma bëggal seen bopp démb dama leen romb ñaan kii. kon yow ndagate bi ma nekkee ci bitti yaa ngi doon gis. waaw maa ngi la doon gis kay. natt ba kat laa jaar démb jéeg ji naan ma yow de Diop da ngaa amee leex moom laa doon xool nag. Diop ak lu mën di xew daal yow jéeg ji si boppam nga war a bàyyi. man kay danaa bàyyi jéeg ji. lu ñu wax rek mën a jéeg ji kii. man kay danaa bàyyi jéeg ji lii kay bu jàllee danaa bàyyi jéeg ji. man nag li ma jaaxal mooy saa buñ ne maa bàyyil jéeg ji rek ma ne bu liy jeexee danaa bàyyi jéeg ji. Ousseynou. waaw Modou yaakaar naa li tax liggéeyut. li paa bi jël liggéey bi teg ko ci suñ loxo te muy suñ mag loolu moo tax nga foog buñ jëloon liggéey bi teg ko ci loxoom du liggéey normal. ah nañ essayé loolu ba xam. yaakaar naa loolu moo gën de. aca ñu dem wax ko. ñu dem. Modou. waaw comme que yaay suñ mag dañoo bëggoon a jël programme tool yëpp teg ko ci sa loxo ngay buum di buum. waaw lii moom bu ngeen ko defee da ngeen koo war a def bu ngeen ko defut da ngeen koo war a def waaye man nag lenn rek laa am ci lu ma leen di wax. man kenn du ma jiital ba pare di ma fa kastal benn baat mooy am ci tool yi lu ma wax ku si teg baat di nga xam ne man ak yow la dégg ngeen li ma wax leer na wala. waaw loolu lépp garaawut tool yaa ngi noonu programme baa ngi sa loxo. waaw kon baax na. Modou. boobu ba léegi maa ngi leen di xaar fan ngeen nekkoon. ngañ yow mën ngaa dem ca naaf bële bàcc ko Ousseynou yow mën ngaa dem ca bële te nag na gaaw na jeex balaa wàcc jot dégg ngeen li ma leen wax. waa léegi yow nag. man. waaw man ma dem ñibbi ba suba. wa